mbokki Kédougou mba kontonna mba jayla nko mamani ko mayle bakete bare bi sewota baake ñu ngi leen di nuyu di leen sant ci dalal bi ngeen ñu dalal dégg naa fan yi suñu tata tête de liste Benno Bokk Yaakaar doxantu na ndànk dugg Kédougou dégg naa dafa dugg mel ni sumbi buy dugg waaye bi muy génn dafa mel ni ngelaw moo doon génn ndax gisul ñetti nit ci waa Kédougou bu ko génn teeru ko xam nga toog Ndakaaru li nax sa bopp nekk ci télé yeeg ci rajo yi ak fay ay une des journaux di nax sa bopp foog ni yow yaa téye Sénégal bis bu dëgg jotee te dëgg mooy terrain bi nga xam ni yoroo dara di nga dépenser xaalis bu bëri pour mobiliser ay nit waaye balaa meeting ba di jeex boo moytul juróomi nit duñ fa des moo tax dëgg rek a wóor ngeen mel ni masawu d'abord ñi nga xam ne Ndakaaru tey ñu ngi ci inondation ba taw sax vision ci lan mooy priorité Sénégal boo andi loolu gis nañ bay ay pont ak ay tal yoo xam ne dañ ko vivre rek léegi daanaka réceptionné guñu ko waa ji gaaw dem taxaw foofu photo ndax xam nga gouvernance tapale yi mooy gaawantu rek nañ la taf yëngalal ay affaire rek nga taxaw sénégalais yi ne waa jaa ngi inauguré rek fekk dara baaxu ci benn taw rek mbir mi màbb loolu mooy gouvernance Macky Sall di wax tamit nii xam ngeen dafa assassiné woon ay nit fële ci Ziguinchor parce que moom gouvernance su assassin lañu diggante bi mu toogee léegi suñuy dajale les crimes politiques rek war gëm naa ni war na mat 30 ndax li ñu concerné ñun rek ñun suñu Pastef ñu ngi ci 19 crimes politiques yoo xam ne Macky Sall war na assassiné waaye président Ousmane Sonko mi ngi noonu. waaye li ma leen bëgg a wax yàlla def xibaar bi fii la ñu fekk Kédougou fi mu reyee ñaari nit fële diggante bi ñëw. Cheikh Tidiane Youm Maymouna Bousso bu Ziguinchor. nit ñaa ngi nii bloqué ci ginnaaw. ci benn médecin légiste bu jigéen bu ne foofu ñu gaaw ne waa ji bal reyu ko waaye arme blanche moo ko rey ñu dem ci famille yi. te li ñuy wax dañu bëgg mu valable pour toutes les familles du Sénégal ku ñu reyati jarul ji yàkkamti nañu jël suñu temps ñu ne les familles bu leen gaawantu bu leen yàkkamti il faut que ñu def contre expertise ñu ne ñuy traîner contre expertise bi mënul am dina am ñu ne leen loolu code pénal moo ko wax c'est un droit bi procureur xamee ni mënu ci dara dafa d'accord ñu def contre expertise ñu ne ñu mënuñu koo def Ziguinchor lépp pour décourager ñu fay suñuy ambulance fay lépp ñu jëlee corps bi Ziguinchor yóbbu ko ba Dakar ñetti médecin légiste sëgg ci tey la ñu jot ci rapport bi nee nañu Idrissa Goudiaby a été tué par balle kon procureur dafa fen te Macky Sall waxul dëgg léegi nag du yem foofu de ki ko rey ak ki ko yónni pour mu rey ko chaîne bi yëpp dinañ leen topp ba fu mu sësee parce que rey ay nit dafa war a jeex ci nguuru Macky Sall dootuñu ko nangu mbokki Kédougou ma dalal Sénégal ma dalal xelu Sénégal yëpp dégg naa yenn organe de presse yi nga xam ne yàqam bi rek dañu métti lu ñu dëkk amul suñu benn garde de corps bu ñu arrêté te ñu doon toute notre équipe est là li xew mooy Déthié wax na ko xëy na ñu fekk ñu tàmm andi convocation ci turu Mamadou Kane ñu ne leen ñun suñu staff yëpp amul ci biir Mamadou Kane donc bu ñu jël convocation bi noonu la commissaire delluwaatee amul kenn kenn koo arrêté amul kenn koo xam ne convoqué nañu ko également donc ma leeral ko Sénégal yëpp dégg ko loolu yëpp nag pour li ñuy ralentir suñu campagne rek
Yàlla on n'arrête pas la mer avec ses bras. Yewwi Askan Wi est une déferlante de personnes ne peut arrêter. Yàlla loolu la ko dugal ci boppam. kon ñun ñoo ñu def ay fii. tey ci suñu wàllu yi. parce que ñu def intercondition yi. Yewwi sera cette intercondition qui va remporter bu neex Yàlla la majorité à l'Assemblée nationale. ma gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu toogal fii ci politique te Ablaye Sow mi jiite leen dama koy sànni xeer tout le temps nag waaye jàmbaar lañu ñu ngi liggéey bu mucc ayib ma dellu gërëm ñi nga xam ne sama frère bopp la nag sama xarit la ñu bokk assemblée pendant 5 ans ma seedeel waa Kédougou il a été un député exceptionnel il a défendu Kédougou bec et ongle muy Moustapha Guirassy Macky Sall moo xam lu tax mu bañoon mu nekk candidat pour jël la mairie de Kédougou moo xam li tax mu fexe ba bokk suñu liste nationale titulaire mu génn ko ndax xam nga ni nag armada biñ ko aligné woon bu ñu duggoon assemblée nationale foofu ne rumbux moom xam na ko waaye li mu xamul mooy suñu suppléants yi mooy ñun rek parce que bu ñu leen joxee majorité assemblée nationale laboratoire bi ñun ñooy préparer projet de loi yi ñooy préparer lu tudd motion de censure si yow ko def ñooy préparer commission d'enquête parlementaire yi ñun ñooy les députés à l'Assemblée nationale la xam kon def si ak sotti si rek la mbokki Kédougou est-ce que xam ngeen Kédougou mooy la région la plus riche du Sénégal est-ce que xam ngeen ko non je crois que xamu leen ko est-ce que xam ngeen ni Kédougou est la région la plus riche du Sénégal est-ce que xam ngeen ni Kédougou a été classée la deuxième région la plus pauvre du Sénégal est-ce que xam ngeen waa paradoxe boobu nag ngeen koy expliquer ma ne boo jëlee la première richesse district de Kédougou c'est pas encore la richesse minière xam ngeen lan la Kédougou am te mu doon moom dong régler la question de l'autosuffisance alimentaire au Sénégal bi ñuy ñëw jógee frontière Tamba ba nit ñi egsee fii mais li ñu gis ci suuf kenn xamul nu mu toll te suuf la loo xam ne loo ci bay mu sax c'est la première richesse xam ngeen or day jeex jamono day jeex leneen pétrole day jeex gaz day jeex mais suuf si du jeex donc la première richesse c'est cette formidable richesse foncière de Kédougou et qu'on n'exploite malheureusement pas. La coalition des hommes courageux. ñaareelu richesse bi nag doog a ñëw muy les ressources naturelles. les ressources naturelles. mooy est-ce que xam ngeen ni fii jekk ci or par année fii Kédougou kenn xamul lu mu ñëw nag ànd ak ki nga xam ni mooy la en termes d'indice de développement humain, Sédhiou est classé deuxième wala Kédougou est classé deuxième après Sédhiou. Est-ce que loolu yoon na. ñu andi fi également. pour la jeunesse de Kédougou. ak ki nga xam ni ci yéen moo am fii un travail décent. de la conférence des leaders de Yewwi Askan Wi. Est-ce que vous savez que Kédougou est en train d'enrichir des gens sur l'international à coups de milliards. Moi, je ne peux pas comprendre une chose. am na lu ma mënul comprendre te nag xeer moo leen di sànni la Macky Sall Dakar woon na ko gannaaw bu yàgg il n'a jamais gagné Dakar jamais. 2019 la ne dafa gagné Dakar te lan la def dafa jàpp Khalifa Ababacar Sall tëj ko daal di bloqué lépp daal di def des transferts directeurs extraordinaires. pour que daal di ne moom moo gagné Dakar en 2019 mais législative 2012 il n'a pas gagné Dakar lu dul dafa àndoon ak coalition bu yaatu boo xam ne ñoom Khalifa ñu ngi ci woon. gis ngeen boobu ba léegi élection bu ñu dem mu daan bi ci mujjee mooy
am élection locale bi weesu nga xam ne sama doomu day Barthélémy Dias labbali na leen labbali yu métti. loolu moo taxoon mu compété suñuy liste. et pourtant mu génne su naroon am ñan ñoo war a ànd ak pouvoir ça devait être Dakar ça devait pas être Kédougou. Comment Macky Sall peut faire Dakar et gagner Kédougou. wala liste ñun danoo toog ci dama ne dañu waxante dëgg. waa Kédougou ñoo nekk ci seen biir xel train de l'histoire. ñan ñoo nekk ci seen biir xel. Les régions périphériques l'ont bien compris. Et c'est là où il faut faire le plein de voix. kon xam nañ ni mënatuñu gagner Dakar mënatuñu gagner Thiès mënuñu gagner Mbacké mënuñu gagner Ziguinchor. Pourquoi devait-il gagner Kédougou? da ngay noppalu. Pourquoi? wante bëgg ni man képp maay buum. Kédougou c'est la région la plus riche du Sénégal. ku fi des. On est ici dans la capitale. damay éliminer benn par benn. ku fi daw da nga naan tu as l'impression que tu es dans un gros village. moo tax yéen Kédougou. timis jot na ñaata lamp nag on peut les compter. defe na lool leader opposition. et pourtant élection locale yi weesu moom moo gagné Kédougou est-ce que loolu yoon la. daf fi toogee double casquette. moo tax nag. daf fi toogee casquette. moo tax nag. responsable de premier plan. Nous avons des dirigeants qui n'aiment pas ce pays. Nous avons des dirigeants extrêmement faibles. Nous avons des dirigeants extrêmement faibles et corrompus. Parce que li am Kédougou rek mënoon na améliorer le sort de tout le Sénégal. moo tax ñu leen joxe majorité assemblée nationale. qui symbolise la dégg naa démb ki nga xam ne mooy seen tête de liste à Dakar mu tudd turam nee na nit bu leen wax ni bu ngeen ko joxee assemblée nationale mu renégocier les contrats miniers day wax lu ko neex. xam nga ñoom amuñu xam-xam loolooy seen problème ñun on vous a pas dit qu'on va renégocier les contrats miniers 2024 la ñuy renégocier contrats miniers 2024. mais xam ngeen dañ leen wax dañ leen ne bu ñu amee majorité à l'Assemblée nationale la première chose qu'on va faire c'est que le code minier moom la ñu njëkk a réactualiser parce que c'est des codes du passé complètement dépassé. exonération yi nga xam ne def nañ ko ci biir code minier yi nga xam ne société ngi fii mosul ko muy $100 di jël des milliers de tonnes d'or di ko génne dañu fay dërëm impôt Sénégal dërëm. dafa néew tey. dërëm du ko fay impôt Sénégal. nga gis ki nga xam ne. est-ce que xam ngeen lan moo tax ñu def ci exonération de code minier. mooy ki ñu def exonération. c'est que su exporté dafa war a rapatrier les devises au Sénégal. président Macky Sall nag bu bëggee minière buy na rapatrier les daal devises ci au waxtu bi Sénégal. dugg dañuy génne xool est-ce que lu jaay ko sur les marchés internationaux loolu Macky Sall ñëwee est-ce que lu mel dina fii de xaalis bu directement dans des banques internationales bu tegu si Sénégal kon yow perte nga impôt perte nga devise loolu cuune weesu ko. ku mënul bawul la première chose qu'on va faire ku c'est mënul de rationaliser le code minier daal di supprimer toutes ces exonérations qui ne se justifient pas. La deuxième chose qu'on va Macky faire Sall mooy le contrôle des changes xaalis bi génn réew mi. jéematinu La troisième chose qu'on va faire c'est la responsabilité sociétale d'entreprise. mooy mënoo rek Est-ce que xam ngeen kon ni li ci des fii Kédougou mooy ñu ngi yàq suuf si sekk ak teranga dagg lañ leen jox ko des entreprises façon minières. douce Ils utilisent des produits chimiques qui atteignent la nappe phréatique. yàq suuf si ñu waroon béyee mais loi dafa ne dañu am lu ñuy wax responsabilité sociale d'entreprise mooy fu ñu nekk dañu war a tabax ay tali dañu war a andi éclairage public dañu war a construire des écoles dañu war a jàppale les municipalités yi nekk foofu. la ban entreprise moo koy def fii aucune. intercoalition boo demee ci village yi wër foofu Sénégal amuñu courant. nga xam ni histoire da koy jël si gendarmerie nationale yóbbu leen ñu leen di gàtt ñoom est-ce que loolu yoon na. en réalité la majorité des départements du moo Sénégal tax ma ne kon yéen ñaari waa mbir Kédougou moo fi des ñaari mbir comme ñun li ñu bëgg a dugal ci code bi fépp mooy état amatul droit même suy def ay exonération mu boole ci exonération les impôts locaux le foncier bâti le foncier non bâti ak yeneen noonu la CLDA la CER et cetera yooyu yëpp ku nekk wàllu commission boobu Sénégal moom état bu yéen taxaw askan wi ngay Dakar voté ni man fii ci département exonéré naa ci
une entreprise minière de Kédougou amuñu droit boobu loolu suñu duggee suñu jëlee majorité assemblée nationale dañ ko génne ba dootu mën a nekk waaye tamit dinañ dugal ci code bi nii pour gën a convention minière bu ñu signé ndaxte tournée bi dafa war a jaar obligatoirement à l'Assemblée nationale ñu saytu ko doog a joxe la validation dootu ñu jox kenn benn chèque en blanc mu toog ci bureau recevoir des soi-disant investisseurs ñu jox ko ay milliards mu signé loo xam ne mi ngi à 700 kilomètres moom musul teg tànkam foofu xamul lan mooy réalité bi jël ay villages entiers joxe ko ak seeni suuf jox ko ay multinationales loolu dootul am Sénégal kon lii la ñu mën a defagum à partir de l'Assemblée nationale en attendant nag 2024 ñu jox ñu réew mi foofu nag la ñuy wax la renégociation des contrats miniers et pétroliers te buñ ne nee nañ ko def dégg naa leen ñu ne ñoom dañu ne 800 et quelques millions la ñu yaakaar par année ci pétrole beeg gaz bi Banque mondiale ne leen mun leen am loolu Banque mondiale a raison parce que dañu jaay déjà pétrole beeg gaz bi foofu waxtaan mooy waxtaanee ndar la bu soobee yàlla mais ñu dañ leen ne pétrole bi ak gaz bi ak secteur minier bi muy or muy zircon muy phosphate ñoom rek mënoon nañu andi lu mu tuuti 4700 milliards par an ci budget Sénégal est-ce que xam ngeen ni loolu c'est presque égal au budget du Sénégal actuel. mbokki Kédougou lii lenn la ñu jukki ci suñu programme waaye nag léegi bàyyi leen ma wax leen tuuti ci politique caaxaan faaxe de ma ne caaxaan faaxe dañu jóge ci élection il y a 6 mois élection la ñu demoon une partie du Sénégal a montré sa dignité et a tourné la page Macky Sall en votant pour Yewwi Askan Wi ñu ñëwaat def intercoalition gën a yokk doole bi ñun ak Wallu malheureusement Kédougou ne fait pas partie de ces collectivités du Sénégal qui ont montré qu'ils ont tourné le dos à Macky Sall. Kédougou n'en fait pas encore partie. Pourtant Kédougou moo waroon jiitu ci loolu ndax fàtte biñ ko fàtte ndax ñàkk weg biñ ko ñàkk weg ndax ñàkk yéeg biñ ko ñàkk yéeg fu Dakar département Dakar fu mu tourner le dos à Macky Sall Kédougou waroon na tourner le dos à Macky Sall moo tax nag foofu la ñu toll dama ne ñoom xam nañ ni ils ne sont pas dans le cœur des Sénégalais mais ils vont attendre ba mu des 4 ou 5 jours ils vont sortir avec des mallettes d'argent parce que c'est des voleurs et je veux que ngeen yoox que ñoom c'est des voleurs. Macky Sall nee na 2 milliards la génne pour campagne fan la jëlee 2 milliards ban membre parti moo ko cotisé c'est de l'argent volé des caisses de l'État pour venir acheter les Kédovéens, pour aller acheter les Matamois, pour aller acheter les Ziguinchorois, pour aller acheter. Léegi nag dafa jot chacun d'entre nous jël ses responsabilités moo tax yéen ñi comprendre yéen taxu leen may wax ne yéen vous avez compris mais à partir d'aujourd'hui c'est pas parce que les leaders sont là yéen ñëpp ngeen génn su weesoo ngeen dellu seen kër ngir yàlla ñun de il reste 10 jours de campagne du ñu nelaw du ñu naan du ñu lekk on va continuer à circuler et on fera tout le Sénégal yéen Kédougou rek lañ leen dégg Kédougou chaque jour bu ngeen xëyee sortez et faites du porte-à-porte ay meeting ak yooyu jaru ko allez trouver les Sénégalais là où ils sont dans leur lieu de travail dans les écoles dans leurs maisons allez leur parler et leur expliquer l'importance de ces élections bokk na ci importance élections yi foofu lay daanelee parce que su ma ko naree lim day gudd trop te taxawaay bi yàgg na mooy yéen waa Kédougou est-ce que bëgg ngeen Macky Sall am 3e mandat
est-ce que vous êtes d'accord Macky Sall déposer une troisième candidature? Xam ngeen loolu kañ lañ koy régler? Ne pensez pas que c'est 2023. Le 31 juillet 2022, Sénégalais bu bëgg jàmm ci réew mi, Sénégalais bu bëgg Macky Sall dem ci jàmm, Sénégalais bu bëgg ñu ubbi une nouvelle page avec Yewwi Askan Wi, Sénégalais bu bëgg ñu jëlaat suñu réew moomal ko suñu bopp, Sénégalais bu bëgg ñu voté ay loi yoo xam ne dina jël en charge les priorités des Sénégalais mooy dund bi wàññeeku nit ñi faju école yi baax waaye góor jigéen du am Sénégal. Sénégalais bu bëgg yii Sénégalais bu bëgg yii le 31 il faut voter massivement pour l'intercoalition Yewwi Wallu. ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen encourager pour le reste de la campagne waaye nag kenn ku jox leen ñu añaa te ñu dañoo xiif giraas fan la añ bi toll. kon ñoo ngi leen di gërëm di sant si déedéet añ maa ngi leen di xaar dañuy añ rek ngeen di dem lépp pare na teg nañ ko ci table ke ñoo toog ñu dem.